dañu ñëwoon tey fii ci direction générale des élections indi ñett dossier ñaar yi dossier wu retrait ci liste wu Dakar bu kii nga xam ni mooy Joseph Sarr nekk ci liste bi ak kii nga xam ni mooy Pala Samb nekk ci liste bi boo leen fàttalikoo semaine passée ñëw nañ fi indil leen dossier boobu le mercredi ñoom ñu xamal ñu ni ñoo ngi ci parrainage bi ba tey moo tax mënuñu jël dossier bi et que tey ci altine la ñuy ubbi lépp lu jëm examen dossier wu candidature bi nga xam ni jot nañ ko et que nañu bàyyi ba booba ñu dellu si li yéeme nag mooy ñëw nañu comme ni nga xam ni noonu lañu ko demandé woon tey fii mais pendant une heure de temps yéen a ngi taxaw maa ngi woon ci biir di waxtaan ak ñoom ci njëkk ak teraanga pour ñu jël dossier bi nga xam ni mooy dossier wu Yewwi Askan Wi te loolu nit waruñu ko tere mais à notre grande surprise malgré la ma leen wax insisté ci ndaxte kenn mënul téye nit ci biir liste bu fekkee bëgg ko ñoom ñu ni loolu dugul seen compétence dañu jël dossier yi kon dossier yi refusé nañ ko encore une fois jël ko te ñoom ñoo ñu waxoon nañu dellu si altine ndaxte bu ñu dellu see altine ci période boobu la ñuy commencé examen loolu jamuñu fa gis ngeen bi ma yegsee damay yegsi ak benn huissier de justice nga xam ni moom dafa war a ñëw constater li ñuy def ci biir mais même huissier de justice boobu dañu ñu dugg ci bâtiment bi te ku nekk xam na ni huissier bu ñëwee war def constat war nañ ko mën bàyyi mu accéder ci bâtiment kon ñaari courrier yooyu ñu duñ ci jël benn ñetteelu courrier bi moo doon li ñëpp xam te Benno Bokk Yaakaar def ko mooy dépassement ci lim bi nga xam ni moom la waroon def ci lu gën a rëy ci parrainage bi ñëpp xam nañ ni nombre bi warul woon weesu 55 327 ñoom ñu déposé 55 328 même bi ñu jéemee def rattrapage boobu génne benn arrêté bi nga xam ni ministre rek moo ko gis ñun gisuñu ko fenn dafa jékki-jékki rek ci seen benn communiqué ñu gis ko alors que benn acteur politique gisul arrêté boobu même bi ñu jéemee def rattrapage boobu ñëpp gis nañu ni bi nga demee ci journal officiel bi da ngay fekk ni le 5 lañ ko fa dugal alors que ñoom ñoo ngi déposé le 4 donc ñu indi woon courrier pour xamal leen ni allah kulli ali ñii mënuñu am liste ci élection yi ñu jëm nii ci biir Sénégal nii ci bitim réew kon ci 54 circonscriptions yëpp muy 46 départements à l'intérieur comme 8 départements à l'étranger Benno Bokk Yaakaar bu fekkee yoon rek la ñuy wax waru fa am liste warul am liste nationale parce que kenn umpalewul que en 2019 lenn rek la ñu éliminé Malick Gakou te arrêté boobu yéen am ngeen ko arrêté bu conseil constitutionnel bi di wax ni lu tax bokkul mooy dafa dépasser nombre de parrains donc ñu indi woon courrier boobu aussi déposé que ñu ni courrier boobu tamit duñ ko jël ndaxte du fii lañ koy defee ñoom liñ doon def ci parrainage yi pare nañ ko donc di wane rek nit ñi nekkuñu ci disposition pour que tey jii nii yoon bi ñu jaar nga xam ni jàpp nañ ni mooy yoon bi normal droit jox ñu ko yoon bi ñu jaar jàpp ñu fekk ñu ci yoon boobu loolu ñu koy dénoncer di ko regretter di ko wax fii ci kanamu sénégalais yi di leen jël à témoin teguñu ko fenn parce que tey nee naa leen correspondance bu ko nit defee war nga jël en retour nga tontu wax ka lu tax jëloo ko mais yem ci ni duma ko jël képp parce que bokkul ci compétence li nga xam ni moom ngay nekk di def ni loolu dafa jaaduwul parce que nee naa leen li ngeen di def du élection locale du élection présidentielle li ngeen def élection législative dossier yi ñu indi du dossier wu présidentiel du dossier wu local
dossier wu élection législative Yewwi Askan Wi dina quel que soit alpha am taxawaay bu wér parce que le président Macky Sall li mu bëgg def mënul ne ñi damay éliminer liste Yewwi Askan Wi Dakar ba pare moom def élection ci biir Sénégal ak ay listam bitim réew ak ay listam alors que moom ci boppam respecté wul nombre de parrains yi loolu xel xalaat que moomul réew mi te mënu fi appliquer li nga xam ne tey loi bi wax ko dama bëgg ñu déglu ma bu baax a baax a baax keroog ba ma génnee ci direction générale des élections dama leen liste bii du liste ba ma déposé ndaxte effectivement bi waxtu dépôt liste bi jotee dafa am ay instructions yi nga xam ne joxe nañ ko pour que ñu retirer Palla Samb mën a dugal Ngoné Meng mais malheureusement ki nga xam ni moom laa préposé woon ci dépôt yi muy Saliou Sarr deful loolu bi mu demee dafa dugal beneen tour parce que nee na dañ ko conseillé ni que 6e ak 7e position la parité respecté tout bi ma jotee liste bi le lendemain gis ni parité bi ce n'est pas respecté ci laa jógee pour xam la xew ci laa jógee pour également engager procédure mais lu wér mooy kenn waru ko woon foofu conseiller ba muy changer une chose parce que ñun ñoo ko def confiance ma jox ko sama cachet mu déposer toutes les listes départementales comme ni ma ko defee woon fële Matam ak Djibril Ngom mu def leneen jox ko sama cachet pour mu déposer toutes les listes départementales déposer wul liste Dakar comme ni nga xam ni moom lañ ko doon xaare bu waxee ni ñoo ko wax loolu mënuma def lu dul gëm mais warul woon topp tamit la nga xam ni moom lañ ko wax ndaxte ñun ñoo ko jox liste en présence de Cheikh Youm qui est là avec moi en présence de Bassirou Diomaye Faye ci laa ko waxee defal directive bi quel que soit alpha lépp lu ko mën a joxe ci biir nga yor sama cachet waroo ko changer te xamuloo ma donc ci biti lañ ko xamee mais tey direction générale des élections war ñu ko woon apporter war ñu ko woon indi ak ña fa nekk pour mu changer quoi que ce soit alors que waxuñu ko loolu mooy dëgg ci moo tax ma ni liste bi man mënul nekk sama liste parce que du loolu laa demandé woon ñu déposer. yëral waay yëral xam nañu jotali yëral